auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki julli di ñu ngi leen nuyu ñu ngi leen siyaare rawatina ñi ñuy topp saa su nekk ci seen bi de Asrar 313 TV ñu ngi leen di woo ngeen gën di abonné ci seen bi tey gën di partage vidéo yi su ko defee ngeen di gën di bës sem bi bu ko defee vidéo yi di gën a mën a tas di gën a mën a yaatu njariñ li ñëpp mën cee jot mën koo jariñoo ndax képp ko def lu baax boo sañoon lu mu gën a yaatu rek gën a am solo ba ñëpp mën koo jariñoo tey nag li mu leen bëgg a jàngal mooy yow ci sa jëmmi bopp yow boo bëggee def listixaar sa bopp naka nga ko mën a defee gis sa jëmm gis lu leer listixaar gi nag da ngay bàyyi ba guddi nga jàpp ba sell julli ñaari rakka benn rakka bi nga jàng ci Fatiha ak Lixlaas boo sëlmalee nga jàng aay bii ma lay bëgg a digtal te mooy alaa yaxlamu man xalaqa wa huwal latiful xabir alaa yaxlamu man xalaqa wa huwal latiful xabir yaa ngi koy jàng 70 fois nga ñaan sa soxla tëdd nelaw suñu borom dina la woon lu leer nañ ci say mbir